Cheikh Amar Dieng moo dellusiwaat ci Tektal TV di wax si suñ télé bi nga xam ne ni mooy télé bi nga xam ne ni mooy télé askan wi di télé bi nga xam ne ci la ñëpp bàyyi xel Cheikh Talif nekk koo xam ne ni ku respecté li muy def la ànd ak petit mi nga xam ne ni cameraman képp kuy cameraman ci Sénégal ak moo la dàq camera ak Massamba Sassoum Diop Massamba Koki di sëtu Kër Maxtaar Diop di sëtu Lat Dior di télé boo xam ne nii buñ bàyyi xel la dee leen seetaan Tektal di ci bàyyi xel ndaxte nee nañ teg te réglé nañ li ñuy def te li ñuy def teg nañ ko ci temps ànd na ak temps képp koo xam ne nit yaa ngi koy seetaan dara du la raw information bépp boo xam ne mi ngi dox ci àdduna bi muy football muy religion muy wàllu cosaan muy wàllu aada muy wàllu lépp loo xam ne mi ngi jëm si cosaan ak aada rek boo ñëwee Tektal da nga ko fa gis te it lépp ci yoon lay tegu lépp day xumb day dagan day neex beneen bi may waxaat maa ngi waxaat ci wàllu lu mel ne mbënn mi nga xam ne ni am na ci biir réew mi taw bi bëri na kon na nit ñi gën a préparé waat seen bopp jéem a xoolaat maanaam dëkkuwaay yi gouvernement bi tamit war naa gën a gestu askan wi gën a gestu ñi nga xam ne ni ñoo nekk si mbedd yi ak ñi nga xam ne ni ay néew doole lañ ndaxte amuñ lenn luñ yaakaar lu ku leen dimbali te it mu ñoo dimbali kenn ku dul gouvernement bi li ma leen di conseillé gouvernement bi nañ góorgóorlu bu baax jàppalewaat ñi nga xam ne ni ñooy population bi ndaxte sonn nañ surtout rawatina nag jamono yi nga xam ne dañoo nekk ci jamonoy feebar kon loolu war nañ see bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax liggéey si bu baax a baax ba nga xam ne ni bu ko defee askan wi danañ gën a yëg seen bopp ci liggéey bi nga xam ne nii moom la gouvernement bi dirisé ndaxte boo dirisee am réew ña fa nekk néew doole da nga leen a war a gestu bu baax a baax a baax te réew mi ay jàmbaar fi nekk ay bañkat a fi nekk ay liggéeykat a fi nekk te Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne nii réew yi gën a neex a defar lañ ndaxte ñoom bëgguñu duñ yëngal te bëgguñu problème saa bu ñu yëngalee rek dañoo sës kon bokk loolu moom dénkaan loo xam ne ni wëlbatiku tamit nit ñi tamit nañ ñëpp duggaat ci biir dëkk bi gën a góorgóorlu gën a liggéey donte crise am na ci àdduna bi it ñun ñëpp ku ci nekk la lay jëriñ yaa ko mën a may sa bopp ñu gën a góorgóorluwaat bu baax fonk ndigal yi nga xam ne nii joxe nañ ko respecté liggéey bi ñuy def ku ci nekk cër bi nga war a jox sa morom nga jox ko di takk masque yi di respecté homme de loi yi di ñaan yàlla homme de loi am yërmande ci nit ñi tamit nit ñi gën leen a joxaat seen gëdd ndaxte ñun ñëpp ñoo bokk réew mi te benn bopp kenn mën koo xar ñaar di sant ñëpp di ziar ñëpp di baalu àq ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu